yàkkamti parce que man bu boobaa jaratu ko jaar ko fi nga ko war a jaar rek. ok léegi lan moo tax sa premier gouvernement bi yéex ngeen gëmoon nit ñi fast track gëm nit ñi également rupture et tout qu'est-ce qui se passe concrètement ba gouvernement dafa yéex xaw na yéex kay ñaata fan. mais xaw na yéex ak li Macky Sall pour mu premier teg ministre wax pour rek ma ne premier ministre pour Macky Sall teg ko ñaata fan la woon xam nga loolu yow ba léegi yegg goo ci premier ministre dafa taxaw ne bi ñu toogee rek ci kii bi lañ ko tabbu ngir moom mu tabbaat jëwriñ yi ci des. waaye comme ñu doon waxtaan kay ca prison ba di waxtaan ca ci hôtel bi ñu nekk foog ne mbir mi war na mën a gaaw am. waaw mais xam nga tey mën nga jël tey si ciblé mais nangam ci ministre ñëw def li ñuy wax enquête de moralité xam nga ministre da nga ko war a woo laaj ña ko wër comme tey man bu ñu doon bëggoon a def ku mel ni Mamadou Lamine Diante ministre damay taxaw ne leen dëgguwul. yéen a ngi commencé réeroo de. waaw non pour ma wax la bu ñu doon def tey ku mel ni Mamadou ma jël exemple ku mel ni Mamadou Lamine foo ko Diante teg lu tax nga waaw non pour wax la rek. waaw mais fan nga ko tekkee. waaw dama la ci jox exemple. waaw voilà maanaam tey bu ñu doon fal Mamadou Lamine Diante ministre laaj ma tey ma jël exemple ne danaa taxaw ne dëgguwul ndax nangam ak nangam jëlee ko comme exemple rek ma tuddee ko noonu léegi bu ñu falee keneen ne dëgguwul après ñu xoolaat keneen ku dëgg. waaw non déet non non xool ko dëgg moom yaakaar naa mbaa weer du jeex te du yor fal. waaw mais bu weer wi dee jeex te falaguñ jar na ko am ku baax fal ko tànn daa metti di jar na loolu. kon est-ce que jàppoo dinañ restreindre équipe bi nar a gouverner. waaw mais jàpp naa loolu bu fekkee ne loolu noonu bokkoon ci liñ doon ñaawlu. mais jëwriñ yu bari yi nangam ak nangam ba pare ñëw di ko def ndax jaroon na changement bu boobaa dama lay wax ne ñun yàlla suturaal nañu suturaal suñu bopp. voilà yàlla suturaal nañu suturaal suñu bopp. ñu ngeen di def nag lu am solo la en tant que journaliste laaji xóotal ak yu dem dana tax nit ñi taxaw ak yooyu mais da ngeen di xam ne nit ki ndax daf laa war tamit ngeen moytu yenn yi tamit comme li Walf def keroog dégg naa moom la bon dama ko dégg ñu ne moom moo wax que ne affaire yi dans nangami waxtu affaire yi nangam te alors que bi premier ministre di wax daf ne ci waxtu yi ci fan yi wala ci bis yi kon kooku kon mi ngi ci bis yi ba léegi. waaye lu ñu amaat ci ay information muy que ni tey jii incha allah gouvernement bu yees bi dina génn. man loolu mënuma ko dëggal wax dëgg yàlla xaj na loolu ngeen jox ma ko ma téyendi ko. waaye amul daal source officielle de xam naa ko. ah. man amul source officielle. waaw kon kay waaw comme ni nga xam ne noonu la boobu kay da ngeen di moytu dugg fii Walfadjri dugg rek. moo ëpp solo daal. est-ce que mbir mi enquête de moralité moo tax moo ko yéexal mbir mi ma ne dama ne est-ce que enquête de moralité moo ko yéexal wala li nga xam ne moo di question sociopolitique. waaw ak ni ngi dundee tout le monde sait que réalité politique également dafa am waaw Sénégal. ay paramètres yu bari waaw. la dama la ci joxoon boobu xam nga sànq dama jël nit nga bëgg ci kii ma ne loolu dama ko jël comme exemple. jàppee ko comme exemple. comme li ma la wax ne la mais jëloo enquête. ko it par hasard. waaw non non waaw bu la si mais jëloo ko it waaw par hasard lu la neexee nga waaw. wax ko parce que bu waaw. fekkee ne dafa am loo xam ne sa fekkee moo tax nga am xéwal googu da nga koy mel ni ku fi nekkul woon bi may déet non parce que tout à l'heure waaw dama ne tout à l'heure dama lire ñu ne Aïda Mbodj même nee na kenn consulté wul ko aussi quelque part ma commencé gis ne gars yi ñu ngi fipp ñi naan sax ay coow am loolu ndax dafa ne déedéet non xoolal dee leen di indi mbir fu mu yem Aïda Mbodj bu ñu ko laajee mu ne kenn consulté wu bu ci déggee ne dafa mer parce que consulté wuñ ko loolu mooy consulté wuñ ma rek est-ce que maanaam dafa war a nekk force pour ñu consulter ko wala nangam loolu day waroog li ñu doon wax ñoom ne bu ñu jotee ci bokkeef gi ku yaakaar ne nekk boobu Pastef sax lañ doon wax nekk Pastef mooy tax nga jot ci nangam ak nangam dóor nga loxo sa loxo ci ëkk loolu ba mu koy wax yaakaar naa man booba mi ngi nekkoon jot na 2019 man booba maa ngi àndoon ak ñoom boobu ci la ko njëkk a waxee ñu ñëwaat defaraat même programme mooy dox ñu yokkaat ci taxaw bi meeting de collectif ku la wax loolu taxawaat meeting de collectif ne la ku yaakaar ne pàccoo mbir mi pàccoo la wala nangam ñëwaat na it waxaat ko yaakaar naa keroog su ma juumul. mais réalité waaw xam nga li waaw ma ne waaw dañoo ñëw ne li ngay wax ci biti ak boo toogee ci état loolu bokk waaw ça dépend man li may wax ci biti ak li may wax ci biir ñooyam man saawal te jàpp naa ne lu ko raw fuuf moo nekk ci Ousmane te li Ousmane wax ba jàkkaarloo ku mel mu wóor ñu ne ku baax la mu ne Diomaye ma gën man noonu laa taxawee ne Sonko ma gën te jàpp naa ne ci wet googu dama cee dëggu xanaa kay may xaar la moment est-ce que jot na wala nangam mais ragal dara ngir wax nangam ak nangam loolu da nga koy jàppe xam nga bu dee nit ki dafa taxaw wax lii mu wax ay nit ñëw di ko jàppale mu teel leen a wax li mu wax maanaam ñoom bu ñu amee lu leen naqari fan lañ koy jooyee maanaam ku ci am lu la naqari ci wet googu fan la koy jooyee
maanaam fan la koy jooyee. kanamu yoon xanaa. waaw déet non maanaam tey yow nga dem jàppale koo xam ne nee woon na la ca njëlbéen ga taxaw publiquement ne ku yaakaar ne pàccoo la wala ku yaakaar ne nangam ak nangam la mbir mi du ngir loolu mbir mi lim doon mooy ku ko man ñëw tabbu lan nga gis benn waa Pastef képp lañ tabbagoon muy Ousmane Sonko ñaar ñañ nekk bokk ñañ tabb bokkuñ Pastef am na ci koo xam ne ci ancien régime bi maanaam mooy nekk secrétaire général à la présidence yaakaar naa noonu lañ koy wax sëñ bi Samba xam ma kii Omar Ba waaw kooku du ñoo ngi ko fa dem bàyyi. mais kooku c'est dans l'administration de te dafa yàggit. waaw te yëfu pare du yëfu caaxaan. waaw moo tax ñu bàyyi ko fa. waaw mais c'est pas. waaw mais yëfu pare du yëfu caaxaan mais bu la neexoon nga ne comme du yëfu caaxaan. doo fa indi koo xam ne xamul ko moom yàgg dafa xam ne mbiri naka la demee. waaw kon def nañ li ñu war a def. ça a été toujours le cas. waaw mais kon def nañ li ñu war a def. mais ci wàllu expérience tamit. waaw du kon def nañ li ñu war a def foofu kon war nga xam ne kon mbir mi ki ko man la. mais ci wàllu expérience est-ce que jàppoon Aïda Mbodj mën na ko parce que xaw na âgé ci xam nga dama ne. man bul ne ma nangam. mën tabb mais ñu consulté ko. waaw buñ ko consulté wut xëy na dañoo gis ndaw lu ko gën a sawar xam nga ñun dañuy am problème mu naan expérience nangam mbir mi man ko doxal la du ay yàgg est-ce que na nga nañ daan doxale baax na daan doo expérience moo ñu indi fii ñu nekk ni 24 pays le plus pauvre au monde moo ñu fa indi te 25 lañ woon ay jamono wàccaat nekkaat 23 ba nekkaat 24 fi ñu toll ni loolu moo ñu indi fii ñooñu ñuy wax expérience yi tey ñoo ñu indi fii te boo demee suñuy nawle ñoo xam ne nii ay gone yu ndaw nga fay fekk boo ñëwee gis suñu ministre yi ak ñooyu doo fa gis benn paa wala benn maire ça ne veut pas dire que maire yeeg paa yi baaxuñu wala yu demee noonu buñ ko mënee nañ leen ko jox mais bu di taxawee ne la consulté wu ma mais jàppal ne consulté wuñ ko en tant que ministre mën nañ ko def leneen wala ñu def tey Aïda Mbodj tey buñ ko deful ma jox exemple jël Ndéem Dieng def ko ministre lay wax dina mais loolu ngeen jaay nit ñi parce que. waaw ne non liñ jaay nit ñi dañoo wax nit ñi lan lañ jaay nit ñi mooy amut maanaam pàccoo loxo yu set la loxo yu man. loolu ay cadre la rek ça. waaw cadre la waaye ba léegi nag vraiment ay cadre la parce que état aussi dafa réalité ça. waaw réalité du yaa ngi ay nit yi nga àndal campagne ak ñoom. waaw ñu muyee la mayo nekk ak yow. mais di nga fal gouvernement du leen ci mettre. du ba Aïda Mbodj nee na consulté guñ ko kon jàppal ne bokkul kon loolu xanaa kon réalité bi maanaam bokkut ak li daan am. ak réalité kilifa dina woote fii raison bi woote fii socio kii woote fii ñi woote fii. affaire yi moo war a nekk ay mbiri raison. xam nga lu mu war a nekk. waaw non moo nekk la tradition politique aussi. waaw mais boobu waaw looloo ñu yóbbu fii looloo ñu yóbbu fii. waaw ñu ne kilifa diine bi woo na kii pour. looloo ñu yóbbu ma ne yooyu ma ne waaw xam naa politique waaye. loolu ça a été une réalité. waaw moo tax ma ne la politique bu bon boobu moo ñu yóbbu fii. kon buñ la ëndee di defee noo xam ne bokkut ak noonu jàppal ne ba nëgë ni ñu ngi soppi bu fekkee da ngaa bàyyi ba gouvernement bi kii nga gisee ko noonu nga ne ah yéen a waxoon rupture ci wet gi nangam ñun lii kon ñun waruñ askan wi lañ leen doon wax xam nga dafa am luñ jaay askan wi bañ voteel ñu dañ leen a wax ne bu ngeen ñu tegee la woon day woon ni li ñëpp bokk ñëpp jot ci réew mi ki gën a xam gën a man gën a jub yow lañ koy jiital te ba nëgë ni yaakaar naa ne bu doon dañoo sëñ boobu ba dañ koo fal nit ñi xam ne baaxul woon ab tappalekat la bu boobaa ñu nañu wàcc nañ yoon wi ñu jëlaat ku mel ni professeur Mary Teuw Niane nga xam ne tey mi ngi ci coalition bi waaye bokkul Pastef benn tey membre Pastef moo ci bokk benn muy président muy premier ministre Ousmane Sonko kon ñu ngi ci yoon wi. mais liñ nar a defee nii est-ce que ñoom waruñoo créer seen ay propres opposants. waaw mais opposant dafa war a am